wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot di Cheikh Tidiane macha allah kon ba tey ñu ngi fii rek ci chapiteau bu Diahidou di fi dalal ñoo xam ni daara ji miin na leen ñoom it miin nañu daara ji donte xëy na léeg-léeg ñu ngi ci yeneen yëngu bokk na ci ñoom Ibrahima Ka ok bii ñu dalal macha allah te laata ñuy taal caméra yi am na lu bëri lu ñu waxtaane moo di rek ay yëngatoom ci daara tey boo ñu doon dellu siwaatal ci kañ nga ñëw ci daara ji ak lan mooy sa yëngu léegi ngir ñu mën a wéyal waxtaan bi. jërëjëf Oustaz Ndiouga maa ngi lay ziare di la gërëm di la sant tamit ci sa tamit question boobu dama ci am kontante bu baax man maa ngi ñëw ci daara ji en 1990 maa ngi génnee fii en 1995 bokk ci ndongo yu ñu gën a ràññee fii tamit def fii tamit sama majeur cursus enfance parce que man maa ngi jàngoon école nasaraan ba CM2 sama baay daal di ma génnee école ñëw indi ma fii si daara ji bon bu ma ñëwee ba léegi nag wax dëgg yàlla début bi métti woon na nag suñu waxee ñun suñu génération yàgg na mais boobu ba léegi tamit soo ko seetloo ñun fii nii bu ñu fi fekkee sëñ Matar lañ fi fekk bu ñu ñëwee sëñ Matar dalal ñu wax dëgg yàlla ñu jàng lu bëri ci wàllu xam-xam ci wàllu diine ci wàllum yar ci wàllu discipline ci wàllu culture ci wàllu lu bëri ñëw nag ñu fekk fi daara bu am valeur. avant fii jaar nañ fu bëri mais buñ fi ñëwee wax dëgg yàlla tawfeex lañ fi am tamit jàngat bi macha allah macha allah. ba tey ngay yëngu ci lan wala yaa ngi jàng ba léegi. waaw man jàngatuma mais bu ma fi jógee yàlla dafa def ma dem liggéeyi à Dakar waaw nekk foofu noonu di baana di jóg ko daanu di dem di ñëw. di def ndefu ndongo comme xam nga yëfu ndongo ñu def ko ba yàlla may ñu as tuuti ñu yàgg liggéeyal foofu noonu ay communauté libanaise. 15 ans def nañ ko ak ñoom ba am ci ñoom xam-xamu métier maanaam am ci ñoom xam-xamu liggéey am ci ñoom xam-xam bu bëri yàlla def na tamit ba ñu demee am as tuuti ñëw nag def yëfu ndongo tàmbale si as tuuti boobu comme ni ko sëñ Massa xiir tàmbale ñëw tàmbale ci benn ñu tàmbale ci benn nag toog di ci góorgóorlu di ci waaf di ci góorgóorlu di gëm nag boole ca gëm yàlla nag toog xaar waaw di ci def suñu kent lay kattan ba yàlla ñëw may ñu si ab tawféex ba tey ñu bokk si ñu nga xam ne dañu mën a taxawu daara ji à travers un peu le show business. dafa am lu ngeen taxaw ci wàllu liggéey. waaw si fu mu toll nii soo xoolee man maa jiite société boobu ñu wax Sen Boss Peinture ak maa jiite société boobu ñu wax PKA entreprise du wàllu si wàllu liggéey commerce ak transport ci wàllu lu bëri maa jiite aussi comment dire encore Royal Bâtiment mooy société boobu ni nekk ci wàllu fourniture de matériel de bâtiment plomberie sanitaire carrelage tuyauterie pompe à eau chauffe-eau électricité bëri na daal ci xeet yu nekk maanaam ñu ngi ci wàllu business ñu ngi ci business bu yaatu. kon daal daara ji dootul jaaxle tabax ak peinture ko. voilà su ko defee maa ngi doon dégg laata ñuy taal caméra yi. nii am nga lu dox sa diggante ak ñi nga xam ni jàngee nañ ci daara ji duñ ay sénégalais ndax wax nañ fi ay nationalité yu bëri. si tey loolu luñ ci mën a am ci xibaar. waaw soo ko seetlu sax léegi sama discours bi léegi maa ngi ko def si wàllu anglais en français. maa ngi ko def bambara ak saraxule lu tax ma def ko loolu yëpp ak tukulóor sax pulaar sax lu tax ma def ko ci loolu yëpp parce que ñun dañoo représenté nation yu bëri man bu ma ñëwoon ñu ngi ma classifié woon fii si nation des étrangers parce que bu ma ñëwoon fii dëgg moon wolof bu baax saraxule ak bambara laa doon lakk ñu ñëw boole ma ci classification ñu dem am njiit yu mag ñoom Ousmane Doucouré ñoom Kempes gars yu bëri nga xam ne ñoom ñoo jiitu fii nii si daara ji xam nga corps étranger nag soo xoolee seen présence fii du hasard parce que ku ñu wax Abdou Wahab Doucouré moomu nekkoon le premier ambassadeur malien en Arabie Saoudite yàlla may ko xam-xam mu nekk un grand philosophe bu mu demee Arabie Saoudite mu jàng foofu noonu ñëwaat seen réew pour jàppale leen mooy Mali bu mu ñëwee mu gis ne xale yu bëri farataluñu alxuraan te alxuraan bi ak diine bi mooy li nga xam ne moom la ñu war a yaree jeunesse bi muy woo daara alxuraan fépp à travers le monde. yàlla indi ko Sénégal mu dem fépp si Sénégal yàlla indi ko benn bés si Cheikh Ahmed Sakhir Lo bu mu ñëwee fekk sëñ bi toog si keppaarul daara ji buntu daara ji mu ñëw ne sëñ bi dama bëggoon ñëw xool yow luy sa nooy jëfee alxuraan karim mais gis nga bu ko sëñ bi tontoo dafa jëbboon dafa ne alhamdulilahi rabbil alamin sëñ bi ne ko yow foo bàyyi ko mu ne maa ngi bàyyi ko Mali yow luy sa dox tànk fi mu ne man ambassadeur Mali laa fere ci Arabie Saoudite mais këru alxuraan këru diine dëgg laa doon woote bu ma ñëwee fii daj naa ko gis naa ko loolu moom di sant yàlla foofu nag la tàmbale
foofu la tàmbalee muy ay kilifa. waaw dugal seen loxo ak seen i xalaat. waaw te nag Wajaahidu taawu loolu. waaw si dee wéy liggéey bi. mooy fexe ba daara ji. moom boppam rawat na ci wàllu dund. tout à fait woote ngay def ci loolu. voilà tout à fait bu may wax ne Cheikh Abdou Wahab Doucouré bokk na si njëkk a fekk si Wajaahidu fii si daara ji bu mu indee juróom-ñetti ndongo yu mu njëkk a indi dafa dem fii la si Arabie Saoudite uti ndimbal foofu noonu pour indi fii nii si daara ji comme mbokk Wajaahidu gars yi yàgg nañ ko taxawal maay tey Alaaji As taxaw bu mu ci axam taxaw da koo gën a firndeel da koo gën a yeesalaat da koo gën a taxaw léegi tey la gën a nekk lu ñor man tey la gën a ñor bon appel bu may def mbokk yi mooy maa ngi woo samay mbokk sama permettre ma jaaral ko si bambara waaw mbembade mbambara wele usigile mbe yorobe la Afrique yorobe la kata la Guinée Gambia kata la Burkina Faso foka bla Mali la Côte d'Ivoire jamana sigilena amba be wele ambe ya bi ko ki ya ka fawye ambe wajahidu fi sabilillah amba faw nyana ko kibi ala e herani kisikanya karambe ya éducation be ya philosophie be ya pédagogie be ya mais OB 142 mu mbambolo ya nkori ko kiya abeta fo 5497 42 niyama fle ni nan dron demisenu mu nyalo ye Qur'ane doucia abeta fo 823 élèves mu nyalo nyina 845 élèves mu nyalo nyina ye Qur'ane doucia 845 élèves mu nyalo 100 kono ye Qur'ane doucia o itaye jamana sila itaye école formation sila itaye centre formation islamique sila niko kitea te obe ambake alakama ambake fi sabilillah kama demiseninte malosa demiseninte jisa demiseninte courança demiseninte foisa namake ibena ibe karanke ube to hudima ube do ke ibeta ni alayi kisi ke sini kena dima ife fe nafa duna kono ibise ka nafa ibadewe ibise ka nafa ile localité odo do amba fawe aw badew muni nyalo ayo waritige muni nyaye ayo fentige ayo na ko kidema fi sabilillah yani le mois de mars inchallah mu menale yani 23 mars ambe appel ke grand théâtre de Dakar la ambe badew bewele mo bise a sembile nakela 100 francs 1000 francs 1 million 1 milliard ibise ke ko kidema fe fani bena dema parce que ko kidema fe fena avec ele le demane ala bik ibe iye dema muna ala be kirabe iba ke iyere la haradona amaw fo amaw kan merci amena te met fana mal hakana merci legi ci sala khule voilà amba ono mare mun kuni manin soninko bare su taxure nga andi garanga o yan kuni ni o yan kantana o yan mamana o tin lenko o ko ki digara kenenki haytu ko ki ga mo xombe 5497 daral le benya fay xaranga yere 5497 daral le me kenga feti sangay c'est su gaay anga kata alla de mala fumbe na Allah kilen dema fumbe na Qur'anan dema ko na silama ko dema liko ki anna nya fi sabilillah anna ko ki dema o ya hakuni no o ya hamamana wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin ban su gaay an duwa ngano ko be o murna hamaha demandano khari demandi ko demandano khari demandi ko rinto wade no o ci ne khadanga fi sabilillah voilà merci beaucoup lol la won tamit di la gërem di la sante xam di wo mbokk yépp surtout yi nak tamit Gabon ñi xamé ñom français lañu nak pour les wax né aujourd'hui, on a un thème très important. Le thème est que on est pour la jeunesse. On est pour le développement de la jeunesse ici à Koki. Ça veut dire que Koki est en train de tout faire pour s'intégrer et former une jeunesse aussi comment dire, encore forte que possible pour pouvoir émerveiller et pouvoir travailler dans son pays. Et puis, on vous remercie tous à vos saluts, toutes étrangères, contre étrangères, maliens, bambara et soniké. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Iniche Nimbara Ibrahima Ka alaki sara inshallah. Ika bambara bebe wele. Abena wari bo kabla kokia inshallah. Jërëjëf machallah kon ñu sant bu baax gërëm Cheikh Ibrahima Ka mi nga xamne kenn la won fi ci daara Koki tay gis ngeen ko mi ngi ci business bi waye taxul mu déconnecté ci daara ji yalla na ko yalla fay mbokk yi xarit yi ñu daral keneen